mbokk internet di baaxoo seetaan Sénégal web ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal tey nag ñu ngi suñu émission ñu waxtaane ki nga xam ne mooy Serigne Souhaibou bu mu fas yéene waxtaane moom ci wàllum politique ndax nee naa la heure bu ñu jàkkaarloo rek di waxtaane politique surtout jamono ji ñu toll nga xam ne ci wàllum politique la ñu nekk di waajal élection yu am solo ñu jàkkaarloo Serigne Souhaibou bu mu nekk li nga xam ne mooy diisoo ci xaarlu bi rawatina moo docteur Abdoulaye Niane nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké Serigne Souhaibou bi nga nuyoo ko mbokk internet di lay seetaan. waaw soxna mi ñu ngi lay nuyu ginnaaw bi ñu dalalee di nuyu sëñ Mountakha Bassirou yàlla yàggal ko fi kàttan na ko wéral ko bàyyan bi ko ay baayam bàyyee mu mën ko matali ba mat sëkk ak njabootu sëñ Tuubaa yëpp. waaw laaj nga ma laaj bu ma neex nag ci tolluwaayu réew mi ak tolluwaayu département bi xam naa boo ñu ñëw foofu nag dañuy wax fi ñu commencé ci suñu yëngu-yëngu politique muy parti bi ñuy wax parti APR yaakaar di parti Macky Sall yaakaar naa foofu la ñu commencé suñu politique ma bokk ca membre fondateur yi dama naan man Cheikh Souhaibou maa njëkk a jàppale Macky Sall ci région Diourbel fii ci politique fii ci département bi wala ci région bi ci région bi laay wax ci région bi xamul ci département bi ci région bi laay wax man Cheikh Souhaibou su ma neexee man ne man maay ki njëkk a jàppale Macky Sall fii ci région bi ci wàllu politique parce que Macky Sall ba yàlla defee mu nekk Ablaye Wade ba yàlla def ñu am jafe-jafe Ablaye Wade di ko bundu xataal bis ba mu taxawee ne bis ni ko tey bàyyi na PDS démissionné ca maire Fatick ba mu ŋàbboon poste yu ko yu mu ŋàbboon yëpp ci PDS mu démissionné daal di taxawal lu ñuy wax directoire ba mu ko defee ba mu defee point de presse ba mu jeex laa commencé yëkk ci samay téléphone di woo sama responsable xamal leen ne suba ak jàmm am naa meeting bu mag ci Daaru Xudoos ab naxa sek sa dàgg laa ci évité woon ba mu fay ñëw moom donc laa xamoon ci ko jàppale Macky Sall ca waxtu woowa waaye ginnaaw boobu moom amutoon boobu ba mu fay ñëw boobu ab PDS la waaye ba mu ñëwee fekk fa wala mu takku fa la démissionné ne bis moom tamit bis na ko tey bàyyi na PDS di jàppale Macky Sall. kon yow nga bokk ci ñi jàppale Macky Sall mën naa ne la avant muy doon dara nga ko jàppale ba tey sa gisuñu ndombal tànk gisuñu lu la Macky Sall defal lan moo tax da nga wanewul sa bopp wala Macky Sall daf la fàtte wala lan moo xew. waaw man nag yàlla damaa bind ma nekk nit moo xam ne def ma politique métier xam naa su ma ko defoon métier kon fu ñu dégg politiciens yi mag yi dinañ ma fa dégg man noonu la ma yàlla bindee waaye maay ki nga xam ne maa njëkk jàppale Macky Sall fii ci saison bi am naa ak seede Abdoulaye Seck Sadaga mën na ci seede kenn ak kenn mën na ci seede jamono yooyu Moussa Cissé Lo soo ma saa wax mu naan moom bokkut ci parti Macky Sall dafa nekk xaritam mu di ko jàppale mais bokkut ci parti am kon kooku moom yaakaar naa ne ginnaaw bi yàlla defee ñu gañ élection yi la ñëw bokk ndax boobu moom dafa amoon lu mu doon carte ci Ablaye Wade waaw boo tax ma ne man maay ki nga xam ne su ma neexee ma yëkk sama loxo ne maa njëkk jàppale Macky Sall fii ci région bi te itam xam naa ne jigéen ji ko ma jikko ci lool li ma la wax sànq nii nag mooy boo gisee ñu bari maanaam ñu dégg ñenn ñi ca kaw te xëy na man dégg ma fa sori damaa nekk nit boo xam ne sama wax démb mooy nekk sama wax tey defuma politique métier te tam nit su may ànd ak moom damay ànd ak moom ci ngor ak fulla ak yitte askan wi waaye su ma demee ba xam ne la taxoon nit ñu fal la bàyyi nga loolu yëpp man Cheikh Souhaibou dama lay bàyyi Macky Sall bi ñu koy fal bi ñu wut réew mi mbooleem lu mu doon campagne di ko wax ne bu faloo loolu dina ko defal askan wi loolu lépp la bàyyi defu ci lenn nag non xeexoon 23 juin ci maanaam troisième mandat dama jàpp ne loolu moom woo caa mën a ànd ak woo caa ànd ak Macky Sall woo caa ak loo jege Macky Sall woo caa ànd ak moom dafa fàttali ko démb lu ñu bàyyi loon Ablaye Wade duñ ko nangu Macky Sall na amul lenn lu ñu koy wax te xam ne dafa mel ne li ko dese ci bopp lañ bëreetul mooy dañ ko gunge ba mandat bi jeex mu organisé élection ren naññi bu Sénégal yi fal ñu fal ko Sénégal dem ca kanam. élection départementale yi ci département bi gis nañ ne Matar Diop la ñuy jiital liste APR bi tey ñu bëri boycotté liste bi noo jàngatee liste APR bi nga xam ne dañu ko boycotté. ni ma ko boycotté mooy
képp koo xam ne si politicien nekk ci parti boobu di Benno Bokk Yaakaar soo amee fulla am fayda am xel am xalaat bëgg département bi liste boobu da nga ko war a contre da nga ko war a contre bu baax ak foo ci mën a féet nag ndaxte Macky Sall dafa yeb département bi da leen a yeb. tax nga wax loolu. tax ma ko mooy am na ñeneen ñi fi nekk ñoo xam ne ñi ngi doon liggéey parti bi mosuñoo génn Touba nekk ci biir dëkk bi di liggéey Macky Sall ñu ñëpp xam leen jëf social ñëpp xam leen ñu bàyyi leen foofa xool koo xam ne ba yàlla defee mu nekk fii ba yàlla def mu am ndomb ak tànk jaaree ko ci Moustapha Cissé Lo la njëkk a war moom Matar Diop. Moustapha Cissé Lo Matar Diop dafa war Moustapha Cissé Lo. daf koo war ne Matar Diop bu amee ndomb ak tànk Moustapha Cissé Lo la. kon moom la njëkk a war moom la njëkk a bàyyi. ba yàlla defee mu am ndomb ak tànk kooku tam aussi dafa bàyyi département bi dem tuxu Ndakaaru di wër Ndakaaru Matar Diop doo gis département bi kon bu demaatee ba élection locale ñëw Macky Sall ne da koy imposé waa département bi kon ko yëpp waa département bi la. da leen a yëpp damaa ne sax aw saaga la ci ñun. ma yaakaar ne kooku moom képp koo xam ne si département bi yitteel na la ba mu soxal la war ngaa mën a xeex loolu ba loolu du jàll. ndax di li nga jógee APR dem ànd ak docteur Abdoulaye Niane moo tax ngay wax ji wala da ngay jàpp ne Matar Diop moom waruñu ko mën a jiital ci département bi. Matar Diop dafa amul benn njëriñ boo xam ne si war nañu ko mën a jiital ci département bi nee naa la ba mu amee ndoom ak tànk la bàyyi waa Touba bàyyi département bi dem tuxu Ndakaaru kon kooku amul lenn loo xam ne si mën na ko indi département bi. kon loo jàpp ne département bi taxawaay boobu la ñu war a am. département bi taxawaay bi ñu war a am weesuwul lu muy képp koo xam ne si yaa ngi yeewoo ci biir département bi te nga yaakaar naa ne avancement département bi moo la yitteel moo la ñor yaakaar naa ne benn candidat moo fa woon a nekk mooy koo xam ne jàpp na ne ñëpp am nañ ci moom yaakaar te bu ñu ko dénkee département bi dina ko soqali muy docteur Abdoulaye Niane. nekkuma ne damaa ànd ak moom wala damaa far moom waaye gis nañu ñi fi nekk ay candidat Abdoulaye Niane moo fi nekk nit koo xam ne buñ ko dénkee yaakaar naa ne du tas yaakaaru ñi ko dénk ndax damaa yaakaar ne sax pour man ñaari candidat amul benn ñaari 5 candidat amul ñaari candidat moo am muy candidat sortant muy Sëñ Fallou Mbacke bi ñu dénkoon ak Abdoulaye Niane mais ñi gis ñëpp nag damaa yaakaar ñoom dañuy candidat ndax ku ci nekk yow dénk nañ la te lañ la dénk amoo lenn loo xam ne sax defal nga ko ñi la dénkoon kon ñooñu yaakaar na moom nekkuñu candidat. gis nañ benn coalition bu génn mbokkentox na di ba tey ñu ngi jàkkaarloog Serigne Souhaïbou di waxtaan ak moom ci wàllu politique rawatina département bi comme ni mu ko waxee rek ne yàgg nekk ki nga xam ne mooy président Macky Sall avant muy doon dara la nekkoon ak moom ba jamono ji ñuy wax ak yéen waaye amul loo xam ne jëriñ na ko ci ay kàddoom ñu dikk ci li nga xam ne gis nañ benn mouvement bu judd ànd servir Touba mouvement boobu noo ko jàngatee say gis nañ ne kenn ku ne am na foo nekkoon da nga jóge fi nga nekkoon ñëw ñu bëri na meral tax ñu def mouvement boobu ñu bëri na askan bee tax noo jàngatee mouvement boobu judd. waaw damaa yaakaar ne ñoom ba tey ñi ngi rafetlu ñoom seen mouvement boobu ñu ngi koy rafetlu waaye loolu lépp si politique la ne ku ci nekk danga am foo nekkoon yàlla dafa nga nekkoon it xëy na danga faa gis sa bopp ngeen ñoom dañuy sos ak kuréel goo xam ne sax ñoom ñoo xool candidat bi ñu jàpp ne aussi moom moo leen doy ñoom ñu jàppale ko dama yaakaar ne loolu itam rafet la waaye itam aussi su ma xëyoon itam dañuy jël 5 candidats yëpp bañ cee xaj yi di ci gën ma sàmba wala ma demb waaye bu nee 4 candidats yi la ñuy xool kon léegi bàyyi nañ kenn la gënoon nag mooy ñu jël 5 candidats yëpp nag ku ci nekk ñu waxtaan ak yow ba xam ñoom ku ci nekk lan mooy sa programme su boobaa yëf yi dina gën a mën a ubbeeku waaye itam ñoom politique lañu def comme ñun di gën a aussi ñoom seen i kàddu tam ñu ne ñoom département bi pour nit falatu fi léegi pour ñoom dina jafe ndaxte pare nga falu il faut nga aw ci ñoom soo ko mën a falu ba sinon bu aw ci ñoom dèjà falu dina xaw a jafe. ndax ñoom xeexaluñu askan bi nga xam ne dañuy sonn yenn saa yi jàppale politicien taxawu ko ba mu falu fàtte leen ndax loolu taxul mouvement bi gën a tax mu jóg. waaw mouvement bi loolu xëy na bokk na ci waaye dama jàpp ne fekkoon ñeneen ñoo xam ne nekk woon ci ay parti politique ñoo ko sosoon kon su boobaa lay yëf yi di gën di mën a xam fan la féete waaye ñoom ñëpp ay politiciens ñoo xam ne ku ci nekk dangaa bokkoon ci ay parti sos kuréel googu ne ñoom aussi dañuy taxawal benn kuréel goo xam ne sax dañ fiy taxawal askan wi waaw waaye nag jaagee ne ñoom ñooy ŋàbbu waaye nit ñi ba bu ñu egg ci suñu élection yi ñoom ñooy xam ki gañe ak ku du gañe ñoom dañuy wàcc terrain bi liggéey rek
comme policiers yi nañu wàcc terrain bi dem liggéey daal di fal. ayca mi ngi noonu Serigne Souhaïbou la ñu jàkkaarlool doon waxtaane rek ci li jëm ci wàllum département bi ñu nekk waaye dañuy dikk gis na ñetti fan yi grève yoo xam ne sëfoor si def nañu ko ñu gis muy ñetti fan yu métti yoo xam ne mën naa ne la réew mi dara doxul ñu waroon dem hôpital faju demuñ ñu waroon a dem lijjanti ci leneen ak leneen demuñu ndax loolu du ay jafe-jafe grève yaakaar naa benn 1 heure de temps rek dafa doy waxutuma la ñetti fan yoo xam ne am grève boo xam ne dara demul dara dikkul. waaw grève bi dafa mel ne dañu am état bu cuune am état boo xam ne ñaare aw askanam rek koo yitteelul askanam ñëwul ko na yaakaar naa ne grève boo xam ne def na 3 jours loo xam ne dafa daj ci Sénégal yëpp ak 5 régions yi nga xam ne ñaare 5 contents yi 5 kii yi. 5 régions yi gën a mag. non pas 5 régions yi mais lu mel ne ay Guinée ay Mali ay Gambie yooyu yëpp aussi kii bi laal na ko. grève bi laal na ko ma yaakaar nag lu mënoon ñàkk la ndax grève boo xam ne déjà ñi nga xam ne ñooy syndicalistes yi. wàññi nañ ko tolloog ay 4 mois di waxtaan ak état lànk nañ aussi du wax ak ñoom ba yàlla def li am te it ñoom wax nañ dëgg gis nga kaw tali bi li ci nekk yaakaar naa ne ñi ci nekk ñoo ko xam Sénégal yëpp nag dañoo ànd ak ñoom ci seen grève boobu gaa nag métti na mel na aussi lu mënutoon a ñàkk la ndaxte sëfoo si dañ leen teg loo xam ne dafa métti lépp lu ñu liggéey dañ ko yemalewaat ci kaw tali bi ndax bu ñu demee ba ne leesay plaque yu bëri yi sax même côté transport bi ak ñi nga xam ne sax dañoo ay particulier sa plaque bu demee ba koy sensé waat gën ngaa gàtt di nga ci ñàkk 40 000 francs dama jàpp ne kon loolu xeexum ñëpp la kaw tali bi nag aussi kasaale ko comme noonu man ngaa manqué pièce bu ne mais ñu lay téye waaye boo ŋàppee sa xaalis sa poos foo neex mën ngaa dem kon dama jàpp ne loolu yëpp aussi lu ñu war a mën a waxtaanal la ba teg ko ci aw yoon ba saafara mën a amaat ci côté transport bi mais li ci nekk ci kaw tali bi dama jàpp ne jéggi na dayoo. métti na Mansour bi mu defee benn sortie da ne ku mën a grève ku mën a daw muy kàddu yoo xam ne ñu bëri dañu ko naqaru ne du ay kàddam en tant que ministre Mansour Faye. waaw bu fàtte ne Macky Sall mooy seen patron mooy seen njaatige ay waxam lañu wax Mansour jamonoy ceeb bi la ma waxoon mooy ceeb bàyyi noonu ku bëgg ku mu neex nga sombi comme ni wax ne yow nga bàyyi fa kon su waxaatee lii bëgg démb loolu du ñu bett ci moom waaye yooyu yëpp nag li ñu koy jàppe mooy nit ñoo xam ne amuñu vision nit ñoo xam ne dèjà askan wi yitteelu leen nit ñoo xam ne si dem nañ ba fuuy dem nañ ba beew ba nu leen neex waxee nu leen neex defe mooy ay kàddoom mais dama jàpp ne lu mën a xew ak lu mën a doon moo na am yenn kàddu yu gën a jekk loola lu mooy kàddu yooyu te yaakaar na mel na wax na ñaari kàddu yu bokkul ndaxte ne woon ne aussi duñ toogaat ak ñoom te lam mujj waxaat la mujj defaat lam bañoon mujj na ko nangu waaw mujj na toog ak ñoom wax ak ñoom gaa sax syndicat yi si ñoom xëy na dëgg-dëgg ñoom dañu bëggoon ci grève xëy na amuñu ko waaye nag gannaaw président dafa génne benn décret ci loo xam ne benn point bi nga xam ne si déjà mën gën a yitteel mu signé ko des na mën na leen fekk 1 mois dinañ ko réglé 1 mois yàggu 1 mois yi bu ñu ko réglé wul ñoom dinañ demaat ci grève te bu ñu ci demaatee dina gën a métti. ok ñi ba tey dañuy dugg ci dëkk bi sell bi di Touba Mbacké sañu nekk fi rek ñu ñëw ci mairie bi ñu gis ki nga xam ne mooy Abdou Lahad Ka sëñ bi tabbaat ko rek moo fas yéene yoraat maire bi ñu war a dem ci élection yi tey noo jàngatee maire Abdou Lahad Ka ci biir Touba. waaw ni ma ko jàngatee mooy xam nga ñu yem ci élection maa ngi dégg ñenn ci lëndëmal xelu nit ñi di wax listu sëñ bi ak bulletin blanc sëñ bi amul liste da naan liste Macky Sall mais sëñ bi amul liste sëñ bi ku muy tabb lay am te mooy Abdou Lahad Ka ak i conseil mais sëñ bi amul liste Benno Bokk Yaakaar moo fa nekk képp ku ko woote Macky Sall nga wooteel ma ne ku ko woote Macky Sall nga wooteel mais sëñ bi amul liste maa ngi ñaan askan wi yëpp na bu ñu ci yeggee ñu jël bulletin blanc ba ñu woote ko te xam ne kat ki ñu dénk doxalut te yaakaar na mënul te damay jàpp ne aussi ku mënul da ngaa war a bàyyi te Abdou Lahad Ka bi ñu ko dénkee ba léegi damay jàpp ne li mu fi def néew na lool ñi fi wutu li ñu fi def ëpp na fuuf li fi Abdou Lahad Ka def. waaw Abdou Lahad Ka daal liggéeyul dara. léegi Abdou Lahad Ka liggéeyul dara yow sax xam nga si dara tey ba wàccoon tey jii ci territoire bi ngàmp sa micro territoire di laaj Abdou Lahad Ka lan la fi def yaakaar naa ne
ñaa ci tontu du bari. lamp yi leer na de. waaw lamp yi dama jàpp ne talibaa gi sa tekki. lamp yi dama jàpp ne li ci ëpp. Touba ci kanam moo ko si def mais Abdou Lahad Ka yaakaar naa ne def fi lamp si ginnaaw defoon naa benn sortie bi ñu waaj màggal Touba gisoon ne dëkk bi lëndëm dëkk riis moo waxoon ko foofu ci jamono booba moo waxoon ne maire xanaa boobu mënut a defar ay pot lamp wala mën a sensé ay piles yu lakk te ba léegi def ko jumaa ji bu fa eggee bàyyi ay lamp yoo xam ne aussi tàkkul te loolu yëpp ci programme Abdou Lahad Ka la ma yaakaar ne moom dañ ko dénk loo xam ne xëy na mën na ko mais dafa amul jot gi ndax entreprise am bi mu ŋàbb mais Touba jàpp naa ne bu ñu ko dénkoon koo xam ne resa moom dong lay xëyee moom lay gontoo kon dina weesu fii. ayca mi ngi noonu li ñu des ci waxtu li ñu desee bareetul fi ñuy tëjee rek mooy président Ousmane Sonko coow li nga xam ne jotoon juddu fan yii passé rek mu ne woon moom daal du signé jàmm ji ndax moom mën naa ne la heure bu tooñ amee moom la ñu tooñ gis nañ lu bari attaque heure bu attaque amee moom la ñu attaqué noo jàngatee waxi Ousmane Sonko yooyu nga xam ne xawoon na indi coow. dama ne Sénégal dañoo bari ay caaxaan dafa ci am ñoo xam ne dañoo bari ay caaxaan am ñoo xam ne dañoo bari tàppale. xam nga dëgg kenn du ko raay danga koy wax signature boobu bu ñuy wax bu tooñ amutoon yaakaar naa ne loo ñuy wax pour muy signé ko du am ñaar nag aussi bu ñu dee xeex dangay xool ka nga xam ne jàpp nga ne moom moo tooñ nga ne ko yow mii yaa tooñ su ko defee kañ tooñ am xelam mën a dal ci loola mais Ousmane Sonko bu ne moom du signé wax na dëgg bu doon man tam aussi du ma signé ndax mënuma wax fenn foo xam ne si Ousmane Sonko moom mooy songu waa kër Macky Sall ñi baa muy songu Macky Sall di ko tooñ lu may waa kër Macky Sall ñi ñooy songu Ousmane Sonko di ko tooñ kon moom dafa jot mu taxaw xam ne comme li mu wax mu dëggal ko ne moom aussi lu dul bàyyeet nag aussi jamono bu nekk ñu jël aw yet di ko sëggal di ko tóor muy fas ay loxoom kooku dama ci ànd ak moom kon kooku moom képp ko koy signé loo dama jàpp ne yaa ngi wax leneen loo xam ne saa wóor ko woon wax yow ko kenn nga war a wax mooy Macky Sall mi nga xam ne saa mooy jamono bu nekk mooy ŋàbb ay ko fañam di fëgg di matt di xose di gajje te lenn fekk ko ci kooku lañ war a wax waaye pas Ousmane Sonko Macky Sall ne dégg naa mu ne moom du bokkat du ragal ba mu nekkee opposition ragalul toon waxuma la bi mu ŋàbbee ba mu nekkee ci pouvoir bi ŋàbb police ŋàbb gendarmerie ŋàbb lépp kon moom du ragal dama yaakaar ne loolu du waxee kilifa loolu du waxee kilifa xaj bi mat boobu gis nga ab foo fekk ab bokkat ragal ay waxam làmmiñam day rëy lu ñëw mu wax lu ñëw mu wax Macky Sall 23 juin ba ñu dem ensemble maa ngi toppoon ci ginnaaw mbooleem lu mu fa def ak kilifa yi àndoon ñu fa def lépp maa ngi ci teg sama bët bu ne moom du ragal kon fàttaliku 23 juin Macky Sall keroog daw na ba dugg ci benn pharmacie mbaxanaam ci bit la ko wàcc kon keroog daw na. kon Ousmane Sonko mi naan dafa daw ma koy njëkki. Ousmane Sonko dawul xam nga nit kuy daw mooy koo xam ne benn nit laalu la kenn jegewu la ñu gis la ngay daw def nii mais Ousmane Sonko loolu ku ne dangaa daw mënumaa génne fu mu dawee ndaxte ay ponkal yoo xam ne dañ ko seqatoo kenn nekk gauche kenn nekk droite kenn nekk ci ginnaawam teg ko loxo di ko puus kooku dama jàpp ne daw te daw kay mooy Macky Sall moo daw 23 juin daw làqu ci pharmacie kon moom bu ne moom du ragal du bokkat kon moom dama jàpp ne aussi moom moo ragal te yaakaar naa ne am na loo xam ne jërut di wax da ngay bàyyi ba egg ci loolu rek nga soog mën di wax. ayca mbokki internet di mi ngi noonu Serigne Souhaïbou lañu fi jàkkaarloo rek waxtu wi ñu cërale woon li ci des bareetul presque jeex na li muy tëjee rek mooy li ngay dénk askan wi rawatina ci élection yi ñu jub si. waaw li may dénk askan wi mooy surtout nag sama mbokk ouvrier yi moo xam muy menuisier moo xam muy maçon moo xam muy mécanicien menuisier à million menuisier métal ñoom ñëpp maa ngi leen woo ci élection yi nga xam ne lii sax moom jëm élection locale yi mu nekk élection yu am solo yoo xam ne ñun dañoo bari loo xam ne dafa nekk suñu jafe-jafe ci wàllu li ñuy liggéey
te dañoo jàpp ne loolu war nañu ko mën a saafara ci kaw bu ñu amee koo xam ne sax dénk nañ ko département bi te kooku du mooy kenn ku mooy docteur Abdoulaye Niane te yaakaar naa ne nag dañoo war a toll foo xam ne dañoo war a wut nit koo xam ne dina xetli askan wi dimbali nit ñi ba seen jafe-jafe yi yasaa ñu nekk ñu mën cee gën ndaxte conseil départemental Sëñ Fall lañ ko dénk gën ngaa gàtt juróom-ñaari at ñu dénk ko mu am budget 300 millions 300 millions mënoo wax mënu laa wax lenn lu fi Sëñ Fall Mbàkke def ginnaaw bi ñu ko faree ba léegi du lenn lu mooy ne xanaa ay gaasuwaal ay daayira ak i xaw ma ay lan ay classe li ma dégg mu wax ko mooy ay 400 table banc nga xam ne non astafurlah 400 banc laa dégg yu mu wax ne aussi liggéey nañ ko ñoom daal aussi xëy na am nañ budget boo xam ne sax ña koy jëriñoo mooy ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci conseil ba ñoom ñoo koy jëriñoo mais askan wi moom gisuñu loola kon nag dafa jot sëkk nag ñu jàppale docteur Abdoulaye Niane jox ko département bi mu jëme ko ci kanam jafe-jafe yi nekk dëkk bi yëpp mën ko saafara ak département bi jërëjëf sëñ Sow bi ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ñu ngi lay sant bu baax a baax ci dalal gi ñu dalal di ci kontaan bu baax a baax nag ayca jërëjëf Serigne Sow bi ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm fekk si nga xam ne fekk si nañu ko fii ci Sénégal web di ko santaat bu baax di rafetlu rek waxtaan yi nga xam ne jot na fi am di sant sama ñaari Serigne Saliou yi rek ñoom ñi nga xam ne bu image yi rafetee yaa ngi montage bi rafet rek ñoom la maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen jaajëfal di sant sama doom ñi nga xam ne sànq bi ñuy nekk biir émission bi rek la dugg si mooy maa ngi koy sant loo ma si rek ndaam maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm ayca ñi ma àndal muy Adama Dabo Baye Laat Ndong ak Sidi ak Abo Diouf ñooñu itam sama nit la ñoo xam ne ñaare ñuy jopp ci combat bi te yaakaar naa ne fu ma jëm ñoom yaakaar naa ne ca élection présidentielle ya législative yi département bi jëm kanam